Monsieur le Président dañuy wax ne quand la politique va tout va bien relecture ak renégociation contrat yi sans respect de la clause de rendez-vous ak tension politique permanente bi dafay inquiéter la communauté des investisseurs yaa ngi naan di nga asseoir un dialogue franc avec ton opposition te manque de confiance dafa xas ba am ndax ba ngay fixer la date des élections législatives da nga leen bett te xamoon nga ko depuis le mois de juillet du Conseil constitutionnel waxoon nga leen nañu continuer seeni travaux Premier ministre Ousmane Sonko dina ñëw def DPG ba waxtu ba jotee lu ni mel amul mu mel ni manque de confiance am na yaa ngi waajal révision projet de révision constitutionnelle est-ce que waxtaan bu sincère bu utile pour le pays dina am ndax di ngeen waxtaanee fondamentaux yi ndax projet bi day laal les clauses intangibles c'est-à-dire la forme républicaine de l'État ak la durée et le nombre de mandats est-ce que lii raam mu mel ni da ngeen am mébét laal ancien président de la République Macky Sall ak ay ñoñam ci gestion finance publique yi ak rapport Cour des comptes bi ak activités yi nga xam ne am na fi événements yi nga xam ne am na fi de 2021 à 2024 est-ce que loolu bokk na ci luy apaiser le climat politique ba mën a tax Sénégal investisseurs yi di fi buruxlu yaa ngi may fàttali suñu émission yi yow Cheikh Yérim balaa ma fi doon jógee dafa leeral loolu wala dafa après la ko wax. après mais voilà bu ko waxee rectifié voilà ko de. après non en fait bi mu ko waxee nee naa ko c'est grave ce que tu dis. est-ce que rectifié na ko. voilà mais bon l'essentiel non wutaluma ko lay sa langue a fourché et on s'excuse auprès de tous ceux qui ont été choqués par ce terme-là. et moi je prends la responsabilité de m'excuser parce que non pas en son nom de m'excuser parce que ci sama tribune la ko waxee et que peut-être man aussi j'ai pas rectifié. non voilà mais Cheikh Yérim lu mu wax moo ko tey lu mu def moo ko tey le mec il est super intelligent c'est que dafa jubadi. oui ma non kaay ma wax la non waaw mais pas de jugement de valeur. dama la koy waaw mais pas de jugement de valeur dama la koy firndeel moom gis nga da ngay jël deux cas BBC bu ñu defee seen reportage sur l'affaire Petro-Tim avant élection pare woon nañ seen reportage ils ont bloqué le reportage ba élection présidentielle jàll pour ne pas influencer les résultats ñuy door a génne le reportage ça c'est de la grandeur journalistique on a droit à ça fii Sénégal te ay nit ñu nekk fii nekk journaliste mën nañ ko am nañ ci góorgóorlu bu baax a baax on a droit à ça à la même époque Cheikh Yérim Seck et l'Observateur ont écrit que président Sonko qui était candidat commencé battre campagne que ay Tullow Oil ak nangam ñoo koy financé ñëpp xam nañu ne financement interne étranger c'est illicite day andi dissolution parti la preuve bu ñu defee suñu nemmeeku tour en 2020 on nous a menacé de dissolution kon bu Cheikh Yérim xamee lu nguur gi xamul bu génn wax ko xam nga ne bu nekkoon dëgg procureur di ko doon woo mu joxe preuve yi ñu dissoudre Pastef ça veut dire quoi gis nga lu mu ñëw fii wax keroog loolu tamit xam naa nanga ci excuse parce que ça a choqué le monde qu'un journaliste qui doit faire preuve de neutralité qui a un site qui arpente les plateaux se permet de dire que telle personne woo na ma pour ñu jàppale tel candidat à une élection loolu dafay wane nekk lu mu doon wax en 2019 lu mel noonu moo ko doon tax muy jàppale ay candidats moo tax bu ko excuse pour sa part. alors j'arrive au mois de la fin gis nga journalistes yi nekk fii Maïmouna y en a qu'on respecte beaucoup qui font un travail man dafa am journaliste boo xam ne ni ma ko nawee il a gagné deux prix cette année il s'appelle Babacar Diop du Quotidien je le respecte il fait un travail extraordinaire ay reportage documentaire yu fouillé la def on a fait dans le secteur de l'eau qui est un grand problème dans le milieu rural te les prochains combats des ruraux ça doit être autour de l'eau naanuñu sanguwuñu fóotuñu non c'est terrible l'eau moom c'est extraordinaire on va se battre autour
parce que da ngay jël lu bari wax ko après daf koy affirmation bu ma ci tontuwul rek day mel ne lu ma nangu la ba pare. dégg naa la tamit keroog sa émission gi suñu gars yi nga naan quand le bâtiment va tout va ñëwati nga tey ne quand la politique va tout va mais bref d'abord bu ñu demee ci projet de waxtaan am na parce que waxtaan baa ngi jóge ci assise nationale ñëpp la ñu woo. fii laa fekk la recommandation de la CNRI sur l'institution d'une cour constitutionnelle 2013 ba 2024 kenn appliqué wu ko. ba 2024 kenn appliqué wu ko ma demaat waxtaana ji waat ñu waxaat ko ma jël comité ne leen jëmal leen ko ñu def un projet de loi kon kii am na waxtaan am na waxtaan bi day continuer. waxtaan bi day continuer parce que projet bu ñu tëgg nii ba ñu jox ma ko du projet boo xamante ne rek dem ciy waxtaan ak ñaar ñett ci sama langue dem yóbbu ko assemblée ñu majoritaire ñu voté ko wala ñu woote référendum puisque ñoo leen ëpp doole ñu dooraat leen constitution bi jàll non. parce que loi bi gën ci loi mooy loi boo xamante ne nit ñi dañu ko nangu parce que associé nañ leen ci wala parce que boog jël na en charge seen aspiration ci lañ koy gën a yomb respecté. donc waxtaan boo xoolee sama gouvernance de concertation la ba may woote assise di woote dialogue dara xewul ci réew mi parce que je crois aux vertus du dialogue en temps de paix. fii nag liñ fi xamoon mooy dañuy créer problème yu rëy di woote dialogue wala sax yenn saa yi bu ñuy dialogue fekk na am na ku ñu kambal ba pare man nekkuma ci loolu. rupture de confiance naka la mën a amee d'abord opposition man dama leen di comprendre des fois may seetaante la kenn di wax dara ki ma nekkal di ma ne ko non mais en fait ñii ci réew mi lañ bokk te lii rek lañ ci am nag lii lañ ci am de mais liñ ci am nii dañ lañ koy nangul renforcer leen ci pour ñu mën ko exercer parce que même bu ñu d'accordul ak ñoom responsabilité la ci ñun ñu fexe ba ñoom seen xalaat ñu mën ko wax ci jàmm ci njekk ak ci teggin dara mën leen ci bañ a fekk. Ma main restera toujours tendue envers l'opposition et envers toutes les parties prenantes ci réew mi parce que dañ ko bokk te mënuñu ko pàccu fokk ñu pencoo ko kon ci loolu laa nekk. moo tax boo xoolee questions yi may adressé par le dialogue mais am naa majorité bu tax ma kii de ma réformer de dem jàll assemblée nationale mu nekk loi ñu promulguer ko commencé ko appliquer ku ko wàcc yoon mais defuma loolu je suis en train de discuter sur la renégociation des contrats. Maïmouna am na lu xew récemment presse bi wax na ci benn cas de contrat yoo xam ne ñu ngi ko signé le 26 mars 2024 pour renouveler une convention qui doit expirer le 23 février 2025 yow yaa ngi dem boo ne xamoo kuy ñëw sax ñu mën a wax mais kiy ñëw xam nga ko ndax woteel nañu ko fal nañ ko xam nañ Bassirou Diomaye Faye le 24 mars 2 jours après nga signé une convention boo amul benn urgence parce que expiré wul sax en 2024 mu ngi expiré en 2025 mais boo ko defoon sax sàmmoonteeg intérêt réew mi ñu mën a wax mais cette convention là dañu ne d'abord dañ ko renouveler 25 ans ce qui est interdit par le code minier de l'UEMOA et par le code minier de 2016 bu ñu interné mais bu nekkoon dañ ko ne sax convention bu ñu signé en 2024 c'est régi par le code de 2016 ñu mën a wax mais non le code de 2016 boobu mu ngi doon abroger beneen code de 2003 qui lui-même abroge un code de 88 ñu tëb code 2016 bu nekk en vigueur tëb code 2003 bu code 2016 bi abrogé dem na la convention bu ñu signé le 26 mars 2024 dafa war a régir la nouvelle convention pour 25 ans waaye nag ce sera le code de 88 moo koy régir renouveler les exonérations fiscales et douanières qui étaient déjà exorbitantes pour 10 ans mais loolu man su ma ñëwee fekk ko alhamdulilah rabbil alamin sax pour ce cas d'espèce bi ma koy gis c'était pas encore entré en vigueur mais qu'est-ce que je fais est-ce que damay ne signé na ko ba pare
je suis devant les faits accomplis naa bàyyi pour les 25 prochaines années le code de 88 qui n'existe plus depuis 2003 le code de 2003 n'existe même plus le code de 88 de régir cette convention pour les 25 prochaines années accompagne ñu pour l'agenda national de transformation 25 ans quand même j'ai appelé la personne ma ne ko yow xam nga lii ki ko def xam nga ne du yoon parce que code minier Sénégal lii la wax code minier UEMOA lii la wax yow mi ñu ko defal xam nga ne du yoon man mii mu mi fekk dama am responsabilité veiller ci intérêt état ak ci liy yoon ci réew mi di ak yoonal xam naa ne du yoon kon ñun ñëpp ñun ñett ñëpp ñu nekk les principaux responsables xam nañu ne du yoon bëgg nañoo accompagner le secteur privé lool waaye ci orthodoxie lay nekk donc kon sa convention bi damay retirer le décret retirer le renouvellement des exonérations puisque bëgguñu nag sa activité arrêtée dañ la defal autorisation exceptionnelle nga continuer le temps que ñu waxtaan mais forcé wuñ ko dara te ñu ngi waxtaan heurtaluñ ko ci dara ñu ngi waxtaan mais waxtaan boobu nag à la fin fokk Sénégal gis ci boppam te fokk une convention qui sera signée en 2025 soit régie par le code en vigueur du ñu dem ba 88 ce sera le code de 2016 bu fekkee ne code bi changé wul ci diggante bi bu code bi changé sera le code de 2025 loolu ku mu tiital mais ngelawaay bul ñëw parce que wax dëgg yàlla loolu du loolu réew du loolu réew mënul doxe noonu donc loolu warul tiital benn investisseur et contrairement à ce que li ñuy wax mais l'APIX a plus de 2000 milliards su ma juumul yu teg en termes d'engagement d'investissement au niveau de qui sont en demande d'agrément kon la situation de sérieux de transparence de lutte contre la corruption et de claire vision des autorités que nous sommes rassure aussi le monde des investisseurs contrairement à ce que beaucoup de personnes disent maintenant kuy dem ci réew tàmmoon boo fa demee jaar ci corruption jaar ci manque de patriotisme ak de loyauté vis-à-vis du pays yi fa autorités yi fi nekkoon pour di pomper di muucu askan wi loolu moo tax nga dem ci réew bul ñëw Sénégal parce que loolu amatu fi mu des nag li mën a rebuter ay investisseurs mooy corruption man de xanaa lu ma xamul moo tax je fais voter une loi pour la protection des lanceurs d'alerte parce que foog Sénégalais yi xam ne dërëm bu dugg ci gafak ak réew mi ñun ñëpp a ko bokk ak ku ko mënti dugal ci biir gafak réew mi et que ku nekk sentinelle pour la bonne gouvernance ba pare état tey sa kaaraange corruption bi ñun ñëpp ci war a dugal suñu loxo xeex ko parce que benn réew mënul développer dans un contexte de corruption endémique te bëri na Sénégal waaye lu ma ci xam bu dee ku ñu war a relever la ci saasi nañu la relever te alhamdulilah ba corps de contrôle yaa ngi fi di def liggéey bu mucc ayib ni ñuy defee audit ci contrat yi ci période yu weesu plutôt ci structure yi rapport yi fii Cour des comptes saa yu fa defatee rapport comme ni ngeen ko gisee ñëpp a ci teg seen bët OFNAC bu defee ñëpp dinañ ci teg seen bët beneen corps de contrôle bu defee tamit ñëpp dinañ ci teg seen bët léegi nag il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la justice pour que mu def liggéeyam le temps de la justice n'est pas le temps politique mais ça doit être le temps du peuple au nom duquel cette justice-là elle est rendue parce que mënuñu identifier ay nit jàpp leen ci ay rapport épingler leen justice di daagu je comprends maintenant qu'il y a un déficit de ressources nañ ci liggéey pour renforcer leen moo tax on a augmenté les recrutements au niveau du centre de formation judiciaire duñu leen teg benn pression politique pour orienter seen décision c'est pas notre façon de gouverner mais sénégalais bu ne am na sañ-sañu bu ñu nee diw sangam mii que mu nekk ministre gouvernement Diomaye wala mu nekkoon ministre bi fi nekkoon avant moi wala directeur général bu ñu ko épingler sénégalais ont le droit de réclamer que la justice fasse son travail bu boobaa man dama amul sax conc ba koy teg ci kaw dossier. Monsieur le Président de la République dañuy jàll même naa ci beneen thématique bi. am na benn kii bu mu wax. mais ku nekk benn question la amoon Monsieur le Président. Oui, mais c'est déjà posé. maa ngi ñëw noonu. C'est dans la formulation de la question. On glisse c'est important sax que je réponde parce que loolu moo taxoon may def l'observation sur nu mu poser question bi parce que justement heureusement que mu relancé
parce que bu relancé wul woon nit ñi seetaan mën nañ jàpp ne que ni mbir yi di demee nii ñu ngi dem songi ji Macky Sall parce que loolu la wax. naka la mbir yi di demee mbir yi demeewul nen nit ñuy demee ci pour yow di ko demee pour beneen ministre wala beneen DG noonu lañ koy demee pour man di ko demee pour keneen ki fi nekkoon ak ñiy waaj a ñëw bu dee yoon a ngi def liggéeyam ci réew mi man xooluma ku fi defoon ku fi deful nu mu ma jegee nu mu ma jegewul man ni ma koy rappeler tout le temps man rek a waat ci biir Sénégal yëpp ne damay respecter yoon te pourtant dañuy wax nul n'est censé ignorer la loi ñëpp war a xam yoon tënku ci waaye yow waatoo ne da ngay respecter yoon man maa ko waat su ma ci yemoon sax man dinaa mën a gérer sama bopp xëy na xanaa ma tarxiis mais dama waataale ne dinaa fexe ba ñeneen ñi tamit respecter yoon gis nga ci respecter yoon boobu dafa am ñu gérer pendant 12 ans assumer ay responsabilités war a rendre compte d'accord ma ci réew moo xam ne bu ñu jàppee un opérateur privé ci lu mu warul woon def ñu jël ko tëj ko bu dee homme politique bi la ñu naan c'est un règlement de compte politique alors que homme politique yooyu ils ont fauté wala ils sont présumés après avoir fauté yoon rek mooy wax gannaaw bu rapport amee parce que même rapport doyul rapport ay présomption rek lay teg mais la personne reste présumée innocente ba yoon def liggéey lan mooy wane ne tey dans l'environnement actuel que ñu ngi dem song ji X wala Y amul. Par contre dañu am responsabilité morale ak historique ci dëkk bii nga xamante ne sénégalais yi gannaaw yàlla teg nañ ko suñu loxo muy lan lépp li fi xewoon ci yorin ak ci jëfin bu amee lu lëndëm dañ ciy teg torche ba mu leer sénégalais yi xam lan la d'abord liñ ciy doxalee yoon doxal lu mu war a doxal loolu protéger ma ci sama bopp lenn rek ay protéger nit ci réew mu sérieux mooy jub di jubal mais ku dëng nit mënu la protéger parce que tôt ou tard bu poussé dina la rattraper ku jubalul tamit tôt ou tard nañ xam ne sa ndëngate fan la nekk te dañ ko na la teguwaat s'il y a des choses yoo xamante ne ça a été fait et ça a été fait am na lu am c'est pas le lieu de dire que lii am na lii am na lii am na mais même ma xam na am na doyul je vais dire faites les enquêtes si à la fin des enquêtes ñu ne y a pas matière à poursuivre nu ma bëgg ñu poursuivre tamit damay ne oh bëggoon naa ñu poursuivre mais pourquoi on voudrait poursuivre quand la loi ne permet ou les faits ne permettent pas de poursuivre on ne poursuit pas c'est aussi simple que ça c'est pas man maay bëgg ñu poursuivre nit pour ñu poursuivre ko du man maay bañ tamit ñu poursuivre nit pour ñu bañ ko poursuivre loolu amul kenn kuñ ciy singali du ancien président Macky Sall pour qui on a beaucoup de respect malgré tout ce qui s'est passé mais on s'est fait des accolades le cœur vide me concernant ma jox ko avion bi mu dem Umra ma ne ko boo demee ñaanal mu ngi ci leneen réew maa ngi dox donte nag xam naa ne am na muy def ci suuf mais toppewu ma ko je sais qu'il fait des choses je vois mais toppewu ma ko mais bu ko dara toppee ëllëg nag loolu du man digganteem la ak yoon la mais je ne me fais pas de fixette sur lui man li ma soxal mooy la mission bi ma Sénégalais yi jox yàkkamti ma ci lool te ma xam nu mu toll weesu lool ci jafe-jafe ak ay défis à relever ak espoir yi ñu nekk samay wagg loolu laa gérer pas X pas Y